film di ko seetaan ngir jàng ngir bëgg a xam ak ngir bëgg a gën a ràññee mbir ya nam demee woon dëgg-dëgg loolu lan mooy àtteem loolu dara nekkut ci nit ki lu muy seetaan ngir jàng loolu am njàng la wallahu aalam. laaj bi si topp mbokk mi nee na lu tax julli ga it ñu koy defee ci ay bayaan loolu mooy sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daa defee noonu it da koo wutaloon ab jullikaay ca gannaaw dëkk ba wala daan jullee tabaski ak korite moo tax ba léegi loolu mooy sunna bañ koo defee ci biir jàkk yeeg jumaa yi bu fexe amul nag dëkk bi bindoo na noo xam ne amul fenn fu ñu ko defee ji fu dul ca jumaa ja ñu defee ko ca ëttub jumaa ja bañ a dugg ci biir wallahu aalam. laaj bi ci topp imaam bi jiite mbooloo mi julli na ba am benn rakk fàttaliku ne moom amewul njàpp man dakara al xadasa aw bihi xulib in baadara al xuruja minha wa tulib taqdimu mu'tammin yutimmu bihimu fa in abaahu nfaradu aw qaddamu maanaam kooku ba mu fàttaliku ne amewul njàpp rek na dagg ak julleem mbooloo mi nag ñoom dañuy continuer mottali imaam ba muy dagg julleem na xëcc kenn mu taxaw fi mu taxawoon mottali julli gi loolu moo tax ñu bëgg ci julli ñooy sës ci ilimaan doon ñu mat imaam ba bu ngànt amee ñu mën a wuutu imaam mottali julli ga kon na wuutal kenn ku mottali julli ga moom mu dem laabi dem julli jiwaat bu daggee julleem dem te wuutlut kenn mbooloo mi mën nañoo puus kenn jiital seen bopp kenn mu mottali leen julli gi wala kenn ku nekk mottali boppam ni mu ko defee rek baax na wa ala kulli daal imaam ba mu fàttali ko ne laabut rek moom julleem yàqu na ko fa yemale te bàyyi mbooloo mi ñoom ñu mottali seen julli yàquwul waaye bu fàttali ko ne julleem yàqu na ngir laabut bu fàttali ko ne laabut mu julleem yàqu na mu continuer di julliwaat yàq na julleeg mbooloo mi yëpp loolu nag bàkkaar la lu mën a ñàkk la wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Mbaye Fall waaw loolu jikkooy Sénégal la di loo xam ne nag daa safaano ak ni ko borom bi di defee ni mu ko bëggee borom bi lu bàkkaar rëy rëy saa bu ko jullit bi tuubee tuub gu sell yàlla jéggal ko jéggalu faral ko ay bàkkaaram wala sax jéggalu soppil ko ay bàkkaaram ay tiyaaba lu ci ne yàlla dana ko jéggale nit ñi nag ñaare buñ la xamee ci aw ñaawteef ak loo tuub jamono du nekk rek ñu ne moo fi daa wax wala moo fi daa def moo fi meloon nangam duñ la ko mas a jéggal loolu njuumte lu rëy la nit dana def bàkkaar réccu ko tuub gu sell la yàlla jéggal ko waaye nit ña deful woon bàkkaar ba seen yoon nekku ca continuer di yenu ay bàkkaar continuer di ko ayibale di ko xase di ko ñaawale di koy yenu ay bàkkaar di dem rek loolu baaxul kon ñaar ñooñu doon mooy yàlla ba nee nañu tuub nañ ñoom ñaar ñëpp buñ bëggee dencante dagan na ci sharia islam yi ñu dencante la ca mbokkee di wax te wuruñ ko wax nag loola seeni bàkkaar la moo dafa ñu war a ragal yàlla te bàyyi ko mbokk ya ànd caag bañ ca ànd beneen mbir la waaye lislaam moom daganal na ko mu denc soxna suuf wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Moustapha Diané azkaru sabaaxi wal masa mooy zikru tudd yàlla ak ñaan yi yonent bi jàngale jullit bi di ko def ci suba yi ak ci ngoon yi waaw suba yi mooy bu fajar xare kon bu fajar xare rek bu ko neexee def ko bu ko neexee julli suba ba noppi yu ngoon yi it mooy bu jant sooyee kon ba jant sooyee balaa julli timis ak ba mu jullee timis ba noppi fu mu ko fi defee rek def na ko azkar yooyu bokkeewul ak azkaru salawaat mooy zikar ak ñaan yi ñu def ci gannaaw julli yi yooyu moom ca julleeg suba da ngay julli door koo def timis it da ngay julli door koo def waaye bu dee yu suba yu ngoon yi moom jiitu na julli géeg ñëw na gannaaw julli gi def ko ci suba géeg ci ngoon gi rek mooy ndigal yi wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Modou Touré ay monument doon ay jëmmi nit waaw bu dee dessin la lu ñu rëdd la wala ab peinture la wala nuñ ko fotaat nu mën a demee
photo li feeg feeñulut awra lu dagan la ci lislaam bu dee nag luñ tabax la mu doon jëmm ju taxaw wala lu ñu yekk wala luñ ko liggéeyee ba mu doon jëmm loolu day niroog xërëm lool buñ ko ca jubloo ak buñ ko ca jubluwul moo tax loolu moom lu xaraam la lu mat a wattandiku la tabax wala yett wala defar jëmmi nit ni ko borom xam-xam yi jàngalee boo ko taxawalee ci naaj bi mu mën a am takk leer loolu lu mat a wattandiku la ndax lislaam da koo tere ba yegg ci ki koy def di niru lu bindu yàlla ëllëg yowmal xiyaamati yàlla dana ko mbugalee sant ko defal ko roox mu dund te loola lott na ca am mbugal rek lay tegtale wallahu a'lam laaj bi ci topp oustaz Samba Sow jullit bi nga xam ne ab xolam daa lëndëm ba daa tayal lool ci jaamu yàlla ak jëf yu baax yi ndax amul ay ñaan ak jëf yu mën a leeralaat ab xolam sawarloo ko ci topp yàlla boroomam aha kay ab xol day tilim day wéradi day dem sax ba dee yonent bi jàggale na sallallahu alayhi wa sallam ne ab xol day xoomaat ni ak weñ de xoomaage la koy seetalaat mooy tudd yàlla bu ñu waxee tudd yàlla nag buntu bu yaatu la xeetu zikar jàng alquran bokk na ci li gën a gaaw ci setal laabal xolu jullit bi waaye bokk na ci la koy dimbali it wattandiku jotaayu texeedi yi ak nit ñu texeedi ñi ku mel noonu bokk na ci li gën a gaaw ci dimbali ko di teew ci jotaayu nit ñu baax ñi ak di waxtaan ak ñoom di leen déglu loolu dana ko soññ dana leeral ab xolam dana ko xëcc ci jëmee ko ci topp yàlla boromam waaye am na xeeti àndandoo ak xeeti jotaay ak xeeti wax ak jëf yoo xam ne li fee magata day gën a sori yàlla rek kon dëgg-dëgg bu dee ay àndandoo yu bon na leen sori tey ànd ak ñu baax ñi bu dee ay jëf yu baaxul yu mu daan jëfit na ko bàyyi ngir yàlla te góorgóorlu ci jëf yu baax yi waaye daal na dellu ci jàng alquran na dellu ci istixfar dellu ci salaatu ala nabi dellu ci jàng lu mel ni xasida yi bokk na ci gën a gaaw xasida yi nga xam ne lam làmboo mooy ay tudd yàlla ay ñaan yàlla ay salaatu ala nabi bokk na ci gën a gaaw ci setal laabal xolu jullit bi waaye sawarloo ko ci jaamu yàlla boromam jegeloo ko yàlla boromam soril ko seytaane njabootam ak lépp lu jëm ci ak pexe di jëm ci safaan wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Mbay ak mbokk yu bari di ko laaj mooy grève de faim arab di ko wax al idrabu an il taam wala asawmul ixtijaaji lan mooy atteem ci lislaam loolu jumtukaay lañ ngir xeex koo xam ne dañ koo tooñ dañ koo jaay doole amul benn pexe bu mu mën a defante ak ña koy tooñ ak a jaay doole lu dul na xañ boppam lekk ak naan mën naa am loola dana diis ci ñoom wala dana tax ñeneen taxaw ci ay mbiram bañ delloo ko ay xàqam loolu jumtukaayu xeex la boo xam dara nekkut jumtukaay yi ñuy xeexee da ci am ay maxsuusaat yi ñu mën a xool mën koo laal am yoo xam ne ay maanawiyaat la waaye nag bés bu waree yegg ci bakkan di rot moom day xaraam xam nga lislaam daa fonk bakkan ak lépp lu koy aar ak lu koy ñoŋal yow jullit bi boo xiifoon ba nar a faatu lislaam daganal ci yow am médd lu dee te kenn rendiwu ko nga sañ koo lekk alal jàmbur sax day bu fa sësoon te sa bakkan nañ ci boo lekkul dee sañ ko koo lekk ngir sawee sa bakkan lislaam nag du la may loolu nga gis ñam woo moom wu lew man koo jëfandikoo lànk ne doo ko jëfandikoo ba sa bakkan def ca kon daal grève de faim li fekk yeggul ci bakkan buy rot jumtukaayu xeex la ka xeex am tollu foofa laaj loola dagan na ci moom mu xeexee ko waaye saa bu yeggee ci bakkan na ngay dem nag du dagan mukk nit ki xañ boppam lekk ak naan te man koo def ba bakkanam di faatu waaye lislaam sax mayoon ko nag bés bu naree faatu ngir ñàkk lekk ak ñàkk naan
ya xaraamoon te man koo sawe day dagan ci moom loolu lu mat a xam la. waaye kii ñu tooñ jalgati xaq nit kay tooñ di jalgati xaq ba yu mel noonu di xew moom it masuliya responsabilité bu rëy ak bakkaar yu diis yu jéggi dayo moo tegu ci loosam. moo tax moom it mu war a ragal yàlla ci ay jaamam war a wattandiku tooñ war a wattandiku jëfandikoo doole ji ñu ko dégg ci kaw aw nit ñoo xam ne dëgg-dëgg moom moo leen tooñ moo leen xañ seeni xaq wala moo leen war a jox xaq yu mu leen joxul wala moo yëkkati ay daan yu ñu yeewul bëgg ko teg seen kaw yooyu yëpp rek fitna la luy waral mbugulum yàlla la àdduna ak àllaaxira jullit bu ne war koo bàyyi xel war koo wattandiku wallahu aalam. laaj bi ci topp ñaar ñi doon dencante ba ak tàggoo am seen diggante bagage yi ci kër gi lan la ciy soxna si yóbbu ak lan la dul yóbbu. la muy yóbbu mooy lam moom lam fay bàyyi mooy lam moomul. bu ak xëccoog werante amee nag ci bagage yi kër gi sharia dafa def bagage yi ñetti xaaj. am na yoo xam ne bagage yi góor la dañuy jàpp ne góor gee ko moom bu dee nee na moo ko moom. am yoo xam ne bagage su jigéen la jigéen jee ko moom bu dee nee na moo ko moom. am bagage yoo xam ne góor ak jigéen yépp a koy jëfandikoo góor nag lay cosaan mooy jënd bagage yi moo tax boo waxee ne moo ko moom soxna si ne moo ko moom ku gëñ ka ku góor ka dañ koy gëñloo day gëñ ci ni lislaam diglee gëñ billahi alladi laa ilaha illa huwa ne moo ko moom door a jël ay bagaasam loolu rekk la. bu dee xëccoo amul nag ku ne xam na lam moom loolu lay jël bayee kacca des lam moom. waaw laaj bi ci topp Sëriñ Baara Njaay lii borom bi wax ci xamroog maysir ne qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima naka la sàngara di amee njariñ te yonentu wax ne mooy ummul xabaa'is. loolu ci gàttal mooy yàlla moo bindul lu amul njariñ lu yàlla bind rek ak lu lor ja bari bare lu mu fes fes am na fu mu amee njariñ am na fu mu jariñee. loo yaakaar ne léppam ak lor la yàq rek lay def am na fu muy jariñee ci àdduna bi fu muy jariñee ci dund bi. sàngara nag ca yañ mën a wax ne dana ko jariñ am na ñu ci commerce am ñu koy defar di jaay di ci liggéey di ci am xaalis di ci dund waaye am na sax ñu ci faju am na ñu ci faju ci ay jàngoro di ci defar yuy faj ay góom ak yu ni mel. jullit bi nag l'islam da ko sant muy fajoo ci lu laab lu dagan kenn du fajoo ci sobe wala lu l'islam xaraamal. kon bu ñu waxee njariñ yi yooyu ak yu mel noonu lañ ci jublu ànd ak njariñ yooyu yëpp teewul muy lu bon a bon ni ko alquran waxee te aay boobu benn marxala la ci maraaxil yi sàngara jaar ba muy yegg ci rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun wallahu a'lam. laaj bi ci topp oustaz Cheikh Ndiaye kii doon alal fekk moom tout tànk la mën naa am sax feragul wala xale bu ndaw la wala ki am wér de xel moom it doon alal ñaar ñii moo xam dañoo doon wala feneen fi ñu mën a jëlee alal ja bu matee nisaab azaka war ci dañ koy génneel azaka bokkeewul ak jullee woor ak xaj yooyu ay jaamu yàlla la yu jëmm di def bokk ca charte ya bala moo war kenn day mat mukallaf. alal nag jaamu yàlla goo xam ne du jëmm waaye alal la maanaam azaka du jaamu yàlla bu aju ci jëmm ji waaye ci alal ji la aju moo tax ki moom alal ji même bu dul mukallaf xale la wala ab dof la teewul bu waxtu azaka jotee ñu génne azaka ja wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi Sëriñ Kan góor gi njaaloo ba doom sosu ndax doom jooju sosu ci ak njaaloo mën naa sëy doom jum jur cib sëy. waaw li ñuy fàttali nag mooy ki juddu ci njaaloo daal lislaam nangul na ko yaay xaq yi dox diggante yaay ak doom dox diggante mag yaayam
moo xam ci dund ba ci faatu jëm ci ndonante yu ni mel waaye bàyyi moom la ko lislaam dul nangul comme nañ ko daan waxee ki njaalo ba doom sosu xamut lu weesu ne moom njaaloo na ak kii mu ko seqaloon waaye ndax ni mu def keneen def na ko ba kan ci ñoom ñaar moo jur doom yi loolu dara leeru ko ci am na nu muy demee nag moom rek moo joteeg soxna si da koo forcé wala daa njaaloo moom keneen jotewul ak moom wala sax xam-xamu médecine ak ay jumtukaayam moo génne ne deret ji deretam la ba doom jooju sosu doom jooju nga xam ne mutaqalliqun wala mutaqalliqatun min maa yi ci man yoom la sosoo loolu lu ñuy bàyyi xel la ba moom ci boppam bu ko lislaam nangulu ne yaa jur doom ji du tax mu mën koo denc ay doomam it duñ mën a dencante kooku ànd ak wuute yi ci borom xam-xam yi wax daal li gën a sàmm gën a mucc ay mooy lii ñu wax doom ji bàyyeekoo cim ndoxam doonte lislaam nangulu ko ne ko sa doom la teewul cim ndoxam la bàyyeekoo kon na wattandiku dencanteeg moom wala ay doomi boppam yu sharia nangu di dencante kooku bàyyeekoo cim ndoxam wallahu aalam laaj bi ci topp Sëriñ Abdul Quddus Wañaan nisaabu xaalis ci jamono ji bés bi di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août 2023 bu dee ci or lañ ko seetee ñaar fukki dinaar yi mi ngi tolloog 3,118,140 francs maanaam 7 millions ak ñaar fukki junneeg ñett yu tegal juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett dërëm buñ ko xooloon ci fidda nag muy ci xaalis ba léegi matagul 300,000 mi ngi ci diggante juróom fukki junneeg lu tegal jëm juróom benn fukki junne muy ñaari lim yu sore nag yoo xam ne ku mu neex mu xoolee ko ci fidda bu amee lu toll noonu rek ren ba déwén te amul bor bu koy teggal asaka war ko mu génne ko ku ko xoolee ca or ba xaar ba am 3,118,140 francs yooyu ñu wax bu ko amee ren ba déwén te amul bor bu koy teggal asaka moom it asaka war ko lu ci ne am na fi borom xam-xam yi ñu wax ne mën nañ ko faa xoole yonent bi dafa jàngale woon ñaari yëpp ci jamono joo xam ne ñaari ñoo tolloo woon tey nag njëgu or be xaalis bi ñoo rawante ba ñaari wuute gu rëy gii lii nag mooy ci jamono ji ñu toll bés bi ñu wax nii waaye mën naa soppeeku jamono bu nekk yokk wala mu wàññeeku wallahu aalam laaj bi ci topp mbokk mi di laaj ibnu abbas dafa wax ne yonentu yàlla yusuf alayhi salaam def na ñetti njuumte déedéet loolu du lu wér beneen bi mooy baykat bi saat maanaam fay ku ko xëyal ci toolam ci aada nag duñu waxaale ne midi wala une heure wala waxtu sàngam nañu wàcc waaye waxtu wàcc moom ci aada daanaka dëkk ba wala tund yëpp ñoo ko bokk xam heure boobu rek la ñuy wàcc waaye léeg-léeg it coow ak werante am ci commencé nañoo liggéey mu taw wala ngant yu mel noonu kii waroon a fay ne du fay ndax liggéeyu wala liggéey gaa tuuti waaw li ñuy leeral fii mooy aada moom lu ñu waxaale ba mu leer ñoo yem comme xam nañ ne képp ku ñu saat 8 heures ngay xëy wala 9 heures ngay xëy midi wala une heure wala waxtu sàngam ngay wàcc wala da ngay yendu loola moom lu ñu waxaale ba mu leer ñoo bokk àtte képp kuy jëflante rek na respecté aada jooju ka war a fay bu fay jotee mu fay ba tey bu dee ci aada ku xëy di saadu mu taw liggéeyoo duñu la fay loolu it day mel lu ñu waxaale ba noppi la bu dee taw du tee ñu fay lañ la war a fay day mel ni lu ñu waxaale ba noppi la rek kon aada jooju rek mooy àtte mbir yi bu demee nag ba coow di ci am ak werante la gën la war ci ñoom ñëpp mooy ñu waxaale mbir yi ba mu leer kii saad ak ñamuy saad nañ leeral lépp bu taw amee nàngam bu dee dañoo liggéey ba 10 heures mu taw wala 11 heures mu taw wala dañoo xëy rek mu taw naka la ñuy jëf daal yooyu yëpp daa war a leer balaa ñuy soobu ci liggéey ba comme ma ngay indi ay coow ak werante wallahu aalam laaj bi ci topp oustaz alxaaji Abdou Diop kii maanaam tey la samedi jant sona guddi gi tàmbali di guddi dimanche ba benn waxtu ci guddi gi soxna si am doom jëm benn waxtoo ñaari waxtoo ñetti waxtu kooku samedi
te samedi mooy gaawu ci la am doom dañ koy compter juróom-ñaari fan yoo xam ne samedi bi bokku ci kon dañ naan débéer muy dimanche benn samedi bi bu dellusiwaatee rek mooy juróom-ñaari ba mooy doon bésum ngénteem wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi daa gis ñoo xam ne buñ jullee fajar ba noppi dañuy tëdd ca jàkk ja di nelaw lan mooy àtteb loolu. waaw loolu day cosaan mooy dara nekkut kii julli ba noppi daal gëmmin pour nelaw fa mu doon jullee wala mu nekk fa ngir di tudd yàlla ba ay nelaw fekk ko fa wala yeneen yitte loolu doonut lu aay lu dul rek dem na ba bëgg a soppi jàkk jëm néeg nga xam dañ koo def nelawukaay loolu moom lu mën a ñàkk la ku bëgg a nelaw na dem defee ji ko këram bu dee nelaw rek la bëgg na ko defee ji këram xanaa ku am ngànt fuqahaa yi bind nañ ne wa yolomal nañ wa urqisa fi mabitil ghuraba yi fi masajidil baadiya jàkk yi nga xam ne amul ay jumtukaay yu cher yu ñuy ragal ku ko sàcceeg yu ni nal gharib mooy ku amul fu mu dal amul fi comme xam bu ñëwee ci dëkk bi amul fu mu fanaan sax mën nañ koo bil jàkk ja mu fanaan fa loolu ngànt la lu ñu xam moo tax bu jamono tolloo fii mu toll jaadu woon na bu ñuy tabax jàkk ñu bàyyiwaale fa xel néeg yu ni mel yoo xam ne kii ñëw ci dëkk bi amul fi wàcc waaye man faa wàcc bu dee fu mu bëgg a yendu wala fu mu bëgg a fanaan wala fu mu bëgg a def ñaari fan ak ñetti fan door a dellu ci ay yitte buñ dellu see ci laaj bi nag mooy kii julli ba noppi daal am lu muy xaar ci jàkk ja wala am lu ko fa téye ay nelaw dab ko mu nelaw fa loola du bàkkaar du lu aay waaye jël jàkk ja nag def ko ab tëddukaay ak nelawukaay loolu moom lu mata wattandiku la rawat na bu ko kenn def keneen di ko joroy bu yàggee mu doon lu jéggi dayo nañ ko wattandiku te ku bëgg a nelaw dem këram. ñaareelu laaj bi ba tey sëriñ Dame Gueye kii julli ci biir julli gi mu bàyyi julli ga yor kurusam di wërda fàtte wala njuumtee ko gaar wërda ba mu yàgg mu door a xam ne moom kat julli gi des na sëlmalagul julli googu yàqu na loolu bu doon lu yàggul dara day mottali ak julleem waaye comme yàgg na julli gi day yàqu day war ci moom mu julliwaat. laaj bi ci topp lu aju ci imaam ak ay chartam lay tax mu mat ak lay tax du mat loolu jiitu na ci tontu yi jiitu waaw beneen bi mooy jàkk jooju nga xam ne nag imaam bi yéex naa ñëw ba naayibam wóotu ko julli ba noppi imaam bi ñëw joxe ndigal nañ noddaat mu jiitewaat loolu ay mashakil shakhsiya la yoo xam ne xamuñu na mu demee dëgg-dëgg moo tax mënuñ caa indi àtte lii mbir tey mbir daal mooy l'islam moo rëdd waxtu yu julli yi timis bu jotee ak beneen julli waxtu wañ koy julli jot na imaam bu ñëwul la taxoon ñu samp naayib mooy bu amee ngànt wala waxtu wa jot na gisuñ ko naayib bi daa war a taxawal julli jiite mbooloo mi imaam bu ñëwee fekk naayib ba ngi jiite mu doon kenn ci maamum yi bu ñëwee fekk julli nañ ba noppi it moo keneen ku ñëw fekk ñu julli ba noppi ñooyam te mooy na julli dellu loolu daal mooy njàngaleem lislaam wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Mbaye Fall kii liggéey ci jaay ak jënd bëgg a ubbi ab site internet mawqaa ci internet bi comme ni mu xewee di ci jàllale ay marchandises am di ci jaay am ku am xam-xam bi xaralaat xam internet ak naka lañ ciy jaayee mu dénk ko site boobu ne ko dag mu koy ameel weer wu dee ma fay la nangam jooju nu mu mën a toll rek jubóo nañ ci ñoom ñaar dolli ci it lépp loo jaay bu ñu ko defee ñetti xaaj yaa moom benn bi wala nangami xaaj bu ñu ko defee yaa moom benn bi loolu bu ñu ci jubee ñoom ñaar loolu dagan na dara nekkut ci al muslimuna ala shurutihim nañu góorgóorlu rek ci respecté charte yi kenn ku nekk di def la ko war loolu aayul lu l'islam daganal la ci xeetu jëflante yi dara nekkut ci wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi Dame Gueye lan mooy àtteeb soxna si teg ci boppam greffage wala géo naturel ak yu réew yooyu bu bëggee jàpp dindi ko jàpp bu noppee tegaat jokku kawar la ko xaraam du jàpp ak bañ a jàpp yonent bi moo wax ne yàlla rëbb na kii jokku ak ka koy jokkal kawar la'ana allahu alwasilata wal mustawsila kawar gi ñu létt nag jokk ko ci kawaru bopp bi
ak googu ñu ràbb mu mel ni mbax na teg ko ci kaw bopp saa bu la neexee tegg it jubluwaay yi benn la ki koy def rek mooy fësal ab taaram ak wane awraam ca biti te alquran na woon wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna ne yudniina alayhinna min jalabibihinna kon jullit jigéen lañ ko digal mooy sol lu jot sutural awraam te kawar ak bopp ci awra la bokk moo tax daa war a wattandiku yooyu yëpp lan naturel ci moom mooy kawar gi ko yàlla saxalal ci boppam amma yeneen yi ci teg yëpp loolu ak mooy yàlla la lu mata wattandiku la kon loolu lu xaraam la doonte nag am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne bu fekkee loolu muy teg ci boppam ca ak wéetam ci kanam borom këram gi nga xam ne sañ naa gis lépp awraam rek la koy tegee bu bëggee génn dindi loola ayu wa ala kulli la gën a sàmm diine gën a ragal yàlla gën a dëppoo njàngaleem lislaam mooy wattandiku yooyu yëpp te xam ne lislaam da koo tere wallahu